bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi nañu xam lenn suñu borom nee na wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj suñu borom nee na diineem ji di lislaam defu si santaane wu si lenn luy indil nit ki fitna. ñun Sénégal période tabaski période aj Makka lépp fitna lañ koy dunde lépp fitna lañ koy dunde loolu nag li muy wane day wane ne ñun xamuñu diine ñun ñu bari si ñun xamuñu diine xamuñu niñ war a jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. fitna gi nga xam ne góor ñaa ngi koy teg seen bopp si jëndum xarum tabaski wala si wutu paasu Makka wala si xotti ay yére fitna yooyu yëpp aada moo leen ko yóbbe topp aada bàyyi fi diine te képp koo xam ne yaa ngi topp aada joo xam ne diine da koo sànni fële mënoo jóg si fitna. wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka képp ku fi bàyyi sabab njub li ma santaane nga topp leneen loo xam ne santuma la ko suñu borom nee na di nga dund si ay jafe-jafe. kon jafe-jafe gi nga xam ne borom kër yaa ngi koy teg seen bopp si wutum xar si wutal xale yi ay ñaw wala soxna sax wala sax si wut biye Makka nañu xam ne ñoo ko teg suñu bopp yàlla teguñu ko. yàlla dafa simple suñu borom nee na teguma benn bakkan lu dul la mu man ñun nag ñooy fekk lu ñu mënut ñu bëgg ko teg suñu bopp wala nit comme ñun di ñu ko teg. kon nañu góorgóorlu si santaane yàlla yi. lu la yàlla santul bañal bu la ko kenn sant lu la yàlla tegul bañal bu la ko kenn teg. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.